al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal lislaam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokki al ibadatu wal xidmatu maa ngi leen di nuyu bu baax Thierno Ibrahim moom sëñ Mountakha maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar rafetlu taxawaay bu baax ci al ibadatu wal xidma ci yi nga xam ne yëpp mi ngi koy taxawee ba si bëri alhamdulilah rabbil alamin léeg-léeg ay yu am solo la si juddoo may nuyu ñëpp rek leen siyaar bu baax a baax di jégalu géej gi xëy na daanaa ko déglu yu bëri bëri waaye xëy na xataay jamono ji léegi may wax nag ci mbirum musée bi musée boobu lu yàgg la lu ay nit yàgg a wax lañu xam naa ci ku ñuy wax sama jarbaat bi ñuy wax Cheikhouna Guèye xam naa ci itam ku ñuy wax Abdou Hakim Guèye ñoom ay doomi bàyyi lañu kenn ki sama jarbaat la maa ngi gis bu yàgg su yàgg nañ cee sonn di ci wax bu baax a baax wax noonu daal nañ ci wax ak sëñ bi nee nañ dañ dem wax ak sëñ Bass Abdou Khadre yàlla dama na man itam ñëw nañ ci man ay yoon waaye nag sëñ bi ci boppam amagu ci benn taxawaay jëlagu ci benn mesure boo xam ne moo koy wax ci fan lay nekk wala moo koy tabax wala da ngay tabax lu nit wala lenn déedéet loolu yëpp sëñ bi jëlagu ci benn mesure ci wàllu mbirum musée boobu ñu xamee ko noonu bu baax a baax. am na ku ñuy wax nag ay ko dégg naa ñëw na fi bi mu fi ñëwee mi ngi jaar ci sama benn rakk bu ñuy wax Bassirou Mbacké Touba Poul wala ay xaritam jaar ci moom ñu ñëw waxtaan ak moom ne ko dafa dañoo bëgg mu yóbbu leen ñu siyaare sëñ bi mu xamal leen bu fekkente ne da ngeen di siyaare rek yem ci te sol yére yu baax yére yu yiw man mën naa leen yóbbu loolu lu ma ko bañ ndax nit moom nit rek la mam leen yóbboo itam siyaare nañ sëñ bi keroog bi nga ànd ak famem wax nañ ko ne ko sàkku nañ ñaan sàkku nañ koo jàppale ci liggéey bi waaye sëñ bi waxu leen lu jëm ci mbirum musée waxu leen lu jëm ci mbirum université waxu leen jëm ci mbirum benn liggéey boo xam ne moom moo leen ko bëgg a liggéey loo amul du dara du benn liggéey ñoom seen bopp it xëy na loola foofa lañ ñam ak moom ci xëy na bëgg nañu jàpp ci liggéey bi waaye taxul ñu digee foofa ca jotaay ba lenn luy niru ne ko dañu jàppale ci université mbaa am musée mbaa leneen ak leneen kon loolu daal nañu xam ne sëñ bi moom ku ci mucc la maanaam bu ci kenn tudd aw turam ci mbirum diggante Akon ak musée ak sëriñ bi moom mënta nekk. bu fekkee nag ba mu fa jógee gis na yeneen kilifa yoo xam ne waxtaan woo wéyal nañ ko ci mbirum musée ba baatu ambassadeur jot fa yëkkati ko wala baatu financement moo koy financé jot na faa yëkkati ko bu boobaa ñooñu dañu dimbale leeral la noonu bu baax a baax leeral ko mboolem taalib yi leeral ko mboolem jullit ñi ndax xel yi gën a mën a dal gën a mën a ubbeeku ñu gën a mën a xam li nga xam ne moo xew waaye bu fekkee am na wenn waxtaan woo xam ne tuddees na fa ab musée wala tuddees na fa musée wala tuddees na fa beneen liggéey mbaa tudd nañ fa baatu ambassadeur boo xam ne ku war a doon ab ambassadeur ci musée boobu nañu xam ne ci yeneen jataay ci yeneen i barab la xewe waaye xewul ci sëñ bi jógewul ci sëñ bi xewul ci sëñ bi kon léegi ñu loolu itam bu nu fa kilifa yooyu mën a leeral mën noo dimbale ba tey bu boobaa dina baax dana noppal ñëpp ndax téléphone bi sonné moom mu dagg ma far ko validé waaye maa ngi jéggalu bu baax waaye daal maa ngi ñaan ku ci xam fu loolu jógee wala kilifa gum jógee ci moom wala mbooloo mu jógee ci ñoom wala réunion bu mu jógee wala daje bu mu jógee ba tax ñu naan mooy ambassadeur ci musée Sëñ Tuubaa bi ñuy liggéey nga leeral ko mbooloo mi ndax mbooloo mi gën a seen xel gën a daal seen bopp gën a ubbeeku ci mbir moomu ndax ñu koy naqar lu bari na te sëriñ bi moom yoonam nekku ci tabaxluwul kenn musée tabaxluwul musée rawaat na jëmm jooju ñuy wax waaw koy kon loolu daal moom nañu ko xam ne ñëpp maa ngi jéggalu ñëpp nag wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu gannaaw bis bu demoon bay tabaxlu musée yi dana leer nañ naa leer ñëpp